بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على هذا الأمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ورضي الله عن برزاق المختوم الغيب تاج العارفين وإمام الأولياء سيدنا ومولانا شيخ أحمد بن محمد التجاني الشريف رضي الله تعالى عنه. السلام عليكم ñi ngi dellu si waat di ziyaara mbokk yu tedd yépp te di leen ndokkeel ci waxtu bu tedd bi di waxtu aljumaa waaye dellu si di sant yàlla moom mi nga xam ni moo nu may nu fekke waaye may nu aussi nu tal ko dellu si di yeesal sunu ziyaara ci sang bu tedd bi nga xam ni moom la ëmb yërmandeem te mu di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jox ko mission universelle boo xam ni lépp luy béréb walla muy espace walla muy rox walla muy jëmm dina jëriñu ci mission boobu moo tax mu wax ko wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas bashiran wa naziran su ko defee itam moom yàlla mu fexe ba mbindeef yi nga xam ni indi na leen ci àdduna ku ci nekk rek daf la responsabiliser waaw su ko defee muy xool nag ñan ñoo ci assumer seen responsabilité ak ñan ñoo ci daw seen responsabilité ndax borom bi ci nammeefam dafa bëgg la ñoo tuddee ku am volonté te volonté yonent bi dafa wax ni mënuloo ko am lu dul ngay assumer sa responsabilité moo taxoon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu laajoon boromam bi ko borom bi dénkee mission def ci moom nubuwaam muy la ñoo tuddee wàllu prophétie mu laaj borom bi ban taxawaay lay am moom yonent bi ci li nga xam ni borom bi def na ko ci moom su ko defee borom bi lim koy soññi ci alxuraan yépp ci taxawaay yi mu war a am waaye génneel na ko ci ñaari taxawaay lim koy soññi yépp ci alxuraan ci taxawaay bi yonent bi war a am teewul mu génneel ko ci ñaari taxawaay benn bi mooy taxawaayam ci digganteem ak boroomam beneen bi mooy taxawaayam ci digganteem ak société bi concerné société bi mooy jàllale bi muy jàllale discours universel bi nga xam ni moo nekk ci dënnam moom yonent bi te mu di alquran jàllale bi muy jàllale message bi su ko defee message u alquran mu fexe moom yonent bi ba société bi nga xam ni yépp réeroon nañu mu gindi leen ci waaye mu fexe it ba société bi nga xam ni
fàtte woon nañu mu fàttali leen waaw fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin waaye ñu fexe itam ba société bi nga xam ni xamuñu fa ñuy teg seen tànk pour jëriñu ci leeru alquran mu wan leen fi ñuy teg seen tànk waaw loolu mooy li mu seq ak société bi moom yonent bi waaye li mu seq ak boroomam nag boroom bi dafa wax ni maa la koy garanti waaw mu ni ko ndax maa koy sàmm itam xam nga boroom bi li mu defal yonent bi it lu muy rëy rëy ci dégg-dégg walla ci xam-xam li mu wax yonent bi rekk moo am solo waaw te mu wax ko ni moom yàlla moom du weddi boppam waaw mu ni ko moom yàlla moom du weddi boppam waaw te moo wax yonent bi ni ko wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha waaw kon loo wax rekk dafa fekk ni waxoo ko mukk ci sa neexitu bakkan mais man maa ko wax waaw yàlla ni ko nag kon faw may protéger man sama wax waaw ndax du ma weddi sama bopp waaw moo tax mu ni ko maa wax ni maa la seede ca huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa diinil haq li yuzhirahu ala diini kullihi wa kafa billahi shahida waaw mu ni ko kon maay sa seede comme maay sa seede nag mu ni ko te du ma weddi sama bopp kon sa digganteeg man maa koy sàmm waaw moo tax diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digganteem ak boroomam kenn xëju ci waaw yàlla ni ko maa koy sàmm su ko defee nag mu ni ko li ma lay digal nga sàmmal ma ko mooy sa diggante ak société bi te loolu mooy mission bu rëy bi loolu mooy mission bu rëy bi ndax sa diggante ak société bi dafa bare façon nit ñi nga xam ni ñoo ko composé te boo jàngul nit ñi ko composé ñépp ba ku ci nekk nga xam luy tontam doo dem yonent bi fekk na ci société bi ñoo xam ni dañu wax ni gëmuñu yàlla mooy ñi ko doon combattre ca Makka fekk na ci ñi nga xam ni dañu wax ni gëmuñu yàlla mooy ñi ko doon combattre ca Makka waaye gis nga bi mu leen bëggee jàng it yàlla moo utiliser alquran jàngal ko ñooñu ñooy ñan waaw inna alladina kafaru sawaun alayhum anzartahum am lam tundirahum la yuminun waaw waaw yàlla moo utiliser alquran jàngal ko ñooñu waaw ni ko inna alladina kafaru sawaun alayhim a anzartahum am lam tundirahum la yuminun waaw ni ko ñii boo fi nekkoon ba suba nga di leen waar ak waaw di ci sonn seen mbir ak waaw di wax ak nee na du nu dégg waaw nee na du nu dégg mukk waaw mu ni lu tax mu ni xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim waaw ci sawa waaw yàlla nee na seen xol tijjiwuma ko def ci leer waaw seen nopp nee na tijjiwuma ko def ci dégg-dégg waaw nee na seen bëtit man maay fexe nit di gis fexe naa ba duñu gis waaw su ko defee mu ni la leen di dal mooy dañuy gëlëm waaw yàlla wax ko yonent bi ni ko ñooñu itam pourtant ñi ngi ci société bi ma wax ni na nga fexe rek doxal sa mission sa digganteeg ñoom waaw te ñooñu kat ci ñu ko composé la ñu bokk waaye gis nga yonent bi bi mu demee Médine même société boobu fekk na fa ñoo xam ni ñenn ñi similé nañu ni gëm nañ ko waaye fekk réellement dëgg-dëgg am na loo xam ni mi ngi seen xol te nanguwul yónni bi yàlla yónni yonent bi nu tuddee leen ay naafiq waaw te yàlla ni ko ñooñu itam ñi ngi ci biir société bi mu laaj ko nu ma leen di xàmmee mu ni wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axiri wa ma hum bi muminin waaw nee na ka am na ci biir nit ñi waaw ñoo xam ni dañuy wax ni rek gëm nañu yàlla gëm nañu àllaaxira waaye seen jëf nag dafa wuteeg jëfu ku gëm yàlla ak ku gëm àllaaxira waaw mu ne que te ci société bi ngay jàllale sa message ñooñu ci biir la ñu nekk pour wax la ni yonent bi liggéey bi mu liggéey foofu liggéey bu extraordinaire la
ndax ñi nga xam ni ñoo doon ay compagnon am ànd ak moom ñu mënoon wax dëgg-dëgg ni ñii kat percevoir nañu message bi waaye accepté nañ ko ñooñu mooy muminuuna xaqan yi mais muminuuna xaqan yi rek nekkuñu woon ci société bi gis nga société bi yéeféer yu gëmul yàlla ñu ngi ci waaw ñu wax ni ñooy kaafiroon yi waaye société bi ñii mbubboo gëm yàlla te gëmuñu yàlla ñu ngi ci ñu wax ñooy munaafiqoon yi waaw kon ñi ci muminuuna xaqan mooy ñi nga xam ni percevoir nañu message bi waaye aussi accepté nañ ko waaw ñu ànd ak yonent bi waaye am na ci biir it ñu ànd ak moom ñoo xam ni ña nga bokk ca munaafiqoon yi waaw la ñuy wax ak la ñuy wane bokkul waaw la ñuy wane itam ak la ñuy jëf du bokk waaw la ñuy seede ak la ñuy làqu wax ko it bokkuñu yàlla ni yonent bi société boobu yëpp nag nga war a redresser société boobu yëpp yàlla ni yonent bi moom nga war a redresser waaw seetal boobu liggéey moo tax nag yàlla wutal ko aussi benn issue de secours waaw issue de secours bi mooy mu wax ko fa in tawalaw fa qul hasbiya allahu waaw laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim waaw mu ni ko itam bu ñu demee ba dëmmooyu la waaw bu ñu demee ba wax ni du ñu accepté yàlla ni ko na nga leen wax ni doyloo nga ma waaw waaw na nga leen wax ni rek doyloo nga ma te doyloo boobu mooy li am solo waaw su ko defee itam nga gis ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam organisation boobu yëpp nga xam ni dafa dépendre woon ci mission waaw organisation bi dépendre woon ci mission diggante jàllale message yu alquran ak diggante xool ci catégorie de personnes yu mu koy jàllale waaw te seetal ñi nga xam ni yéeféer lañ yàlla nee na ko soo fi leen dee waar ba suba duñ ko nangu waaw ñi nga xam ni munaafiqun lañ yàlla nee na ko ñooñu aussi mën nañu rek dégg ni nangu nañu waaye réellement fekk nanguwuñu waaw ñi nga xam ne nag ñooy muminuuna xàqan yi ñooy sa compagnon yonent bi fexe ci diggante boobu mu bëgg jël message bi séddale ko ci ñetti ñooñu ñëpp waaw waaw séddale ko ci ñetti ñooñu ñëpp waaw kon li yonent bi njëkk demandé conscience am waaw parce que conscience am la ko demandé xam nga dafa am ñaar yoo xam ni buñ la dénkee mission universelle dañ la koy xàmmeloo waaw dafa am ñaari organisation yoo xam ni buñ la dénkee mission universelle dañ la koy xàmmeloo waaw mooy ci biir mission bi li la arrivé walla loo war a def te nga war ko demander sa borom waaw ak li nga xam ni soxlawul nga koy demander sa borom sa conscience nga koy demander waaw ñaar yu jar a xàmme la li nga war a demander sa borom amoo réponse am waaw ndax kooku da ngay xaar rek réponse su borom bi ñëw nga jàllale waaw ndax réponse ba dana arranger ñi koy dégg sa yoon nekku ci ndax réponse ba ñu koy dégg daañ ko gisee nii sa yoon nekku ci waaw mooy la ngay demander sa borom waaw kooku li ngay xaar mooy réponse bi ñëw nga jàllale réponse ba waaw moo tax boo koy demander moment bi nga koy demander amoo réponse bi ndax kàddu yàlla rek ngay dégg léegi nag réponse ba su xasee ba dikk na nga koy dégg yow sa yoon nekku ci li ci des mooy dikk na noonu nga koy waxe waaw ndax sa waxu borom la beneen bi mooy li ngay demander sa conscience loolu la ñuy analyser nag waaw li ngay demander sa conscience waaw mooy nan ngay waxeek nit ñi waaw nan ngay waxeek nit ñi waaw mooy li ngay demander sa conscience waaw ndax da ngay fekk nit koo xam ni mi ngi ci niveau bu kawewul nga yéege niveau ba du la dégg walla da ngay fekk nit koo xam ni ci niveau supérieur la nekk nga bëgg ko wàcce waaw nan ngay wax ak nit ñi soo miinee lool nag loolu la ñoo tuddee message universel mooy message boo xam ni ñëpp mën nañ ca jot waaw waaw mooy message boo xam ni ñëpp mën nañ ca jot waaw lu am solo
parce que gis nga missionnaire universel message am ñett kese la message am ñett la waaw mooy message bi jiitu nga xam ni c'est pour les initiés waaw mooy la ñoo tuddee fii ni ñi nga xam ni seen tarbiya mot na am na nooy waxeek ñoom waaw am na message boo xam ni ñi seen tarbiya mot ñoo ko moom waaw c'est pour les initiés am na message boo xam ni itam ñi commencé di xàmme bay xam li xew ñooñu ñoo ko moom waaw ñooñu mooy ñi nga xam ni ñi ngi nekk ci tarbiya dafa am message bu ñu moom am na message boo xam ni aussi ñi nga xam ni xamaguñu sax luy tarbiya ñoo ko moom waaw faw nga xàmme ñetti message yooyu yépp pour mën a tenir la ñoo tuddee discours universel su ko defee nag message boobu mooy ñetti façon message yi yàlla doon jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw léegi nag message yooyu benn bu ca nekk dafa am ci milieu bu tax ñu di ko yëkkati ak ci catégorie de personnes yu ñuy waxal tax ñu yëkkati ko ak ci zaman bi nga xam ni moo laajoon message boobu waaw moo tax loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ñi mu àndal ni leen su ngeen di jàllale samay message bu leen jaxase mukk ñett yooyu waaw daf leen ko daan wax waaw xam nga léeg-léeg nit jàng xam-xam sax te du ko dégg gis nga Abu Hurayra radiyallahu taala anhu tey jii bari na majorité boo xam ni dañoo sukkandiku ci ay enseignement wam te ñi sukkandiku ci enseignement wu Abu Hurayra dañ lay wax ni ñi ci ëpp ci ñoom ci ñi nga dégg ñu tudd enseignement am léeg-léeg dañuy xaw dëmmooyu lu noo tuddee wàllu tariqa waaw nga dégg nu ni la sunna rek waaw fekk sax dëgg-dëgg dañ dul xam réellement lan mooy sunna waaw waaye da ngay dégg rek ñu féete ci côté boobu te itam ñooñu dañuy fàtte ni Abu Hurayra dafa mës a wax bis ni leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni jàngal nañu yenn ci façon xam-xam mu ni leen su ma génnoon wax ko boo moytuwul dañuy jël jaasi rek dagg sama baat waaw ndax dañ ma delloo boo moytuwul ci loo xam ni kenn du fa delloo julli waaw Abu Hurayra moo ko wax mu ni dégg nañu ay njàngale ci yonent bi mu wax ñu ko ñun kese ko fekke woon nag mu ni su ma génnoon nettali leen ko yéen ñi constituer société musulmane bi boo moytul la ngeen di mujje mu ni mooy jël jaasi rek dagg sama baat waaw waaw parce que xamoon na ni seen niveau xaqiiqa àggul foofu waaw kon message bi leen yonent bi joxoon ñoom message boobu c'est pour les initiés waaw c'est pour les initiés gis nga Abu Hurayra yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na leen que ñoom ak seen kuréel waaye wax na kuréel gëli di ko déglu ni leen su ma leen ko indiloon wala ma wax leen ko mën ngeen ci dagg sama baat waaw kon am na lu ñëpp moomul waaw parce que message boobu c'est pour les initiés mooy ñi seen tarbiya mot waaw am na message boo xam ni nag ñi nekk ci tarbiya la am na message boo xam ni nag ñi découvriragul sax luy tarbiya la waaw moo tax booy dimbali missionnaire da ngay fexe ba booy jàllale message am nga bàyyi xel ñetti façon message yooyu lu am solo waaw waaw booy dimbali missionnaire rek fexeel ba booy jàllale message bi nga fexe ba xool ñetti façon message yooyu lu am solo waaw bi nga xam ni les initiés ñoo ko moom muy ñi seen tarbiya mat waaw bi nga xam ni ñi nekk ci tarbiya ñoo ko moom ak bi nga xam ni ñi ko moom xamaguñu sax luy tarbiya waaw waaw lu am solo la yonent bi daf ko daan digle dafa daan wax bu ngeen di jàllale message yi bàyyi leen ci loolu xel waaw waaye gis nga discours universel boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax tey boo ñëwee ba ci zaman bi ñuy dund ci wàllu technologie yi waaw yi nga xam ni moom la ñuy utiliser di ci jàllale information yi waaw yu mel ni yi ngay dégg ci ay YouTube yi
ngay dégg ci ay WhatsApp yi ngay dégg audio yi ni jàllale mais tey la message boobu gën a dund goo xam ni mën nañ ni sax dafa mel na tey moo taxoon yonent bi di ko wax moo tax kuy compagnon missionnaire rek war nga bàyyi xel ci message boobu am na message boo xam ni les initiés ñoo ko moom waaw maanaam même missionnaire bi bu ko waxee mi ngi concerné ñi seen tarbiya mot mën na am sax mu concerné ñetti nit wala ñeenti nit boobu du lu ñuy partagé pour àdduna waaw am na message boo xam ni ñi nekk ci tarbiya ñoo ko moom waaw ku bokkul ci wàllu soufisme muy ci wàllu di nitu tariqa waaw nitu tariqa bu yàlla xippil ay bëtam bokkul ci message boobu waaw kooku it boo koy partagé xoolal ña ngi koy partagé waaw message bi nga xam ni nag ñëpp ko bokk waaw kooku boo koy partagé moom mën nga ko partagé ci ñëpp waaw mooy message boo xam ni rek dafa dellu ci islam dafa dellu ci guide nit ñi dafa dellu ci jàngal nit ñi waaw ñu xam na ni dunde moo tax technologie yooyu boo ko yoree rek na nga bàyyi xel ñetti message yi lu am solo la waaye pour wax la ni léeg-léeg nit dina ànd ak missionnaire te du xàmme ñetti message yooyu waaw moo tax yonent bi daan def toujours mise en garde te gis nga wax naa la Abu Hurayra wax na ko waaw génn nag jullit yi te boobu jullit yépp nga bëggoon mu nettali leen li leen yonent bi wax mu ree ni leen wax na ma loo xam ni bu ma leen ko waxoon rek boo moytul ngeen dagg sama baat ñu ne mu ni waaw parce que ci charia du ngeen ko mën a dégg mukk waaw moo tax ñu ni booy partager message ñett yooyu bàyyi ci xel waaw bi ñu seen tarbiya mot moom waaw kooku ñu seen tarbiya mot dong nga koy partager waaw ñi nga xam ni ñi ngi ci tarbiya message ba ñu moom ñoom nga koy partager bi ñëpp bokk nag ñëpp nga koy partager waaw loolu la yonent bi daan wax ña mu àndal waaw mu ni leen xàmme leen ñetti message yooyu moo taxoon Abu Hurayra ba léegi téere yaa ngi bind naan pourtant waxoon na ni am na lu leen yonent bi wax nitu xaqiqa yi sax ak nitu maarifa yi ci loolu la ñu tënku waaw ba ni am na lu wax na ni am na luñ ko wax su leen ko waxoon ngeen dagg baatam waaw mais ba léegi kenn mënu la wax loolu lan la xam ndax dafa xamoon ni loolu mënu ko woon partager ak ñi nga xam ni ce ne sont pas des initiés waaw mu yem ak ñoom fa mu yem ak ñoom te yàlla dafa ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam message yëpp na nga fexe ba kenn ku ca nekk ak catégorie de personne bu mu mënta doon ak dégg-dégg bu mu mënta am jàllaleel message boo xam ni ëllëg bu ñëwee ci sama kanam du am lay ni jotul woon ci message xam nga moo tax yowmal xiyaam kenn mënul am lay waaw ni jotuma woon ci message yu yonent bi loolu moo indi itam interprétation alquran xam nga Cheikh Alhaji Umar bu demee bay wax ni ki firi alquran ba noppi nee na toog ni nii ma firee ko nii kese la nee na bu ngeen di tànn ku gën a dégg di alquran nee na ngeen tànn ko waaw ñu ni lu tax mu ni parce que ba mu ko firee ba noppi dafa ni nii kese la du neneen waaw kon déggu ko wax na dëgg ndax alquran message universel la boo xam ni dafa làmb les initiés làmb ñi nga xam ni ñi ngi ci en cours nekk ci tarbi làmb ñi nga xam ni sax duggaguñu ci diine xamaguñu lu xew waaw kenn ku ca nekk war na am lu ñu ko wax ba mu xam ni téere bi dëgg ca yàlla la jóge waaw lu am solo ñoom loolu lañ doon canaliser waaw ñoom loolu lañ doon canaliser waaw ci noonu aussi lañ doon orienter nit ñi yàlla ni yonent bi nag sama digganteeg yow man maa ko sàmm waaw mu ni yonent bi sama digganteeg yow man maa ko sàmm waaw kooku moom mu ni bu ci am mukk xel ñaar waaw mu ni ko sama digganteeg yow maa ko sàmm kooku bu ci am mukk xel ñaar waaw looloo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni ana min allahi wal muminuuna minni waaw wax na dëgg ndax su demee ba yàlla jël digganteem ak yonent bi sàmmal ko ko moom dootul amati lu muy ragal waaw waaw moom dootul amati mukk lu muy ragal moom yonent bi moo tax gis nga yi diine islaam jàngal ñu nga xam ni tey jii kuy dugg ci diine rek moom lañ lay wax waaw baatu shahada bi waaw ginnaaw baatu shahada bi formalité yi ci nekk ginnaaw formalité yi ci nekk taxawaay bi jullit war a am waaw waaye gis nga taxawaay yi ak formalité yooyu yëpp li muy yaatu yaatu li muy rëy rëy waaw
li degré spirituel bi ci nekk yéeme sax ñi nga xam ni mosaguñu woon ci leer gi dem ba mos lenn lu ca nekk àtteem dëgg-dëgg mooy lii dafa dellu ci message bi wane ni yonent bi la yàlla waxoon ak moom sàmm na ko ba léegi wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha kon mësul wax ci bakkanam moom yonent bi waaw moo tax mën nañ ni li mu passé woon moom yonent bi dundam li mu gënoon def priorité mais mooy dafa doon xool société bi ko yàlla wax ni ko yónni naa la ci ñoom laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum harisun alaykum bil muminina raufun rahim société boobu yonent bi dafa doon xool nan lay fexee ba déggoog ñoom ci message bi waaw nan lay fexee ba déggoog ñoom ci message bi moo tax mu ni société bi lenn rek lañ leen di wax waaw lenn rek lañ leen di wax mooy message bi nga xam ni heure buñ ci demee ba fàtte wala ñu bëgg fàtte ñu laaj yàlla mu ni waxal nàngam ñu wax nàngam jeex waaw moom foofu la féete woon ak ñoom waaw ndax yàlla dàq na mu interroger conscience am waaw yàlla nee na wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha kon moom dootul interroger conscience am la muy interroger rek mooy ni yàlla nee ñu nàngam luy tontu bi yàlla ni ko nàngam mooy tontu bi mu wax te boobu li mu jur philosophiquement mooy dem na ba moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam même li mu utiliser conscience am sax interroger ko tontu ko conscience ba mujj na moom diriger tu ko yàlla mooy diriger conscience am kon même yonent bi conscience am yàllaay wax ci conscience am di wax ci làmmiñam di wax ci xolam di wax ci rooxam di wax ci dënnam waaw moo tax borom bi mën ko garanti ni ko loo wax rek dootul sa wax sama wax la waaw waaye su ko defee yi discours universel moom boo ko bëggee tenir danay arrivé missionnaire universel yi dana am loo xam ni yàlla rek la ñuy laaj waaw mu tontu leen nu tontu mbooloo ma waaw loolu nag du wax ja nu mu dikke noonu lañ koy indee waaw duñ ko seetantal mukk ndax na ko yàlla waxe noonu lañ koy jàllale duñ ci wàññi virgule am na wax joo xam ni seen conscience la ñuy interroger waaw xool lu mu laaj ñu xool nan lañ koy organiser ba société ba dégg ko ñu wax leen ko parce que xam nga ñoom yàlla daf leen noppal ci benn boor mooy ñoom li leen yàlla sant mooy li yàlla waxoon yonent bi dafa ni ko yow bu ci xool ndax ñi gëm nañu wala ñuy weddi nañu xam nga yow luy sa priorité mooy jàllale sa message waaw yàlla ni ko su ko defee nag jàllale ko léegi ki gëm mu ni ko ci man lay dépendre kiy weddi itam mu ni ko ci man lay dépendre waaw xam nga kon yàlla noppal na ko waaw yàlla noppal na ko ndax yàlla dafa ni ko jàllaleel sa message kiy nangu message bi dégg ko gëm mu ni ko ci man yàlla lay dépendre may xool xol bu ma neex ma def ci leer mu gëm mu ni ko kiy weddi itam ci man yàlla lay dépendre may xool xol bu ma neex ma kaste ko def ci lëndëm borom boo wàcce woon jant bi ni ko mi ngi nii it mu xool ko ni gisuma jant waaw mu ni ko kon lépp ci man lay dépendre mu ni ko moo tax fa in tawalla fa qul hasbi allahu waaw loolu rek fi am waaw mu ni ko kon bu ñu la dëmmooyoo ñoom yow na nga doyloo sa borom rek wakkirlu ci moom waaw ndax message bi ngay jàllale mu ni message am la léegi nag ki koy gëm mu ni ko man lay neex man borom bi ki koy weddi itam mu ni ko man lay neex man borom bi waaw kon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam priorité moo doon rek jàllale message bi waaw jeex na waaw kenn du ko laaj lu dul ndax jàllale nga message bi waaye kenn du ko wax ñaata nit a gëm ak ñaata nit a weddi kenn du ko laaj missionnaire waaw missionnaire li ñu koy laaj rek mooy ndax sa message jàllale nga ko waaw kiy gëm nag ak kiy weddi mu dépendre ci borom bi waaw kon yal na yàlla yàgg di leeral sunu xol waaw yàlla yàgg di leeral sunu rox ba ñuy ànd ak leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam abadan lil abidin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu